salaam sama gars yi est-ce que mës na leen arrivé ngeen commandé benn affaire en ligne benn livreur war koo andi di la sonal ak ay appel wala di wax ne fii xaw ma fa wala dafa xaw a compliqué tout ça. vidéo bii nag njëriñ bi lan la mooy tey soo amee lenn loo xam ne yaa ngi koy livrer da ngay partager sa position bi ak sa livreur nga xam ne livreur bi duuta la woowate soo ko partager rek jeex na yow livreur bi day daw ba sa buntu kër wala nga génn nga jël sa colis pare mu dem yoonam nga dem sa yoon nga xam ne doo nekk fii di wootante bay bëgg a dee. voilà pour ngeen def ko naan da ngeen ubbi WhatsApp. voilà tey man xaaral ma envoyé ko sama bopp dama koy envoyé wat sama bopp. voilà léegi tey soo ñëwee nii gis nga yaa ngi ci WhatsApp da ngay ñëw bës si kii bii nii ci étiquette bi nii nga bës localisation gis nga localisation fii ngay bës. voilà léegi soo ko bësee bon xaaral ma def nii pour mu gën a précis mooy affaire bu bële bi ngay gis nii la voilà affaire bu bële bii la léegi soo ñëwee nga def partager position en direct bii gis nga léegi fii nag da ngay wax pour ñaata minutes nga koy partager par exemple fekkee yow da ngaa wax ne livreur bi dans 15 minutes dana yegg sa kër donc 15 minutes dina baax su fekkee ne dans 1 heure temps la war a yegg nga koy partager juste 1 heure. léegi après duutu xamante ci lan nga nekk parce que bii même soo bougé sax day xam ne yow yaa ngi bougé voilà foo mënti nekk da koy xam voilà léegi fekki 8 heures la tamit nga def ko 8 heures yow yaa xool léegi tey man ma def 1 heure voilà léegi su ma defee 1 heure fii damay bind benn message rek c'est lii optionnel la soo la neexee nag bu ko defaa léegi par exemple nga ne ma localisation par exemple su la neexee so léegi mii nii ma localisation léegi nga def partager. voilà léegi gis nga moom su jotee message lii lay jotaat voilà léegi lii lay jotaat su ko jotee rek directement day ubbi su ko ubbee rek directement da koy ubbil map bi léegi su boobaa moom chemin bi rek lay topp pour mën a ñëw exactement ci position bi nga xam ne fa laa nekk nii. gis ngeen lu yomb la li nga xam ne vraiment dana tax livreur yi tamit duñ yàq crédit di woote ba bëgg a dee pour ay guide ma et tout ça. voilà léegi yow sax su la neexee fekkee par exemple da la waxoon dans 1 heure temps mu ngi jot colis bi mu jot ko moins de 1 heure temps soo paree rek soo jotee colis bi mën nga def arrêter le partage comme ça moom même soo génnee léegi kër gi du xam ndax génn nga wala génnoo. waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yéemali fii vidéo fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen partage ko jaa ngeen jëf.